dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yi yéenekaay xëyandoo tàmbale ko l'observateur yéenekaay dikkaat na ci wàllum hydrocarbure ci réewum Sénégal nag moo ngay opéré ab virage boo xamante ni si fees na del ak gaz enjeu défi ak entre jëm ci nag ci GEF l'OPEP nag du gaz loolee nag yéenekaay bi xëy na ko fësal ci xëtam bu njëkk nag ci page 2 nag ci biir yéenekaay bi nag l'observateur noonu la xëy le témoin yéenekaay dikkaat nag ci ouverture naaru session nag ordinaire jëm ci conseil économique social et environnemental bi nga xamante ni Idrissa Seck moo ko dal dee jiite moom nag dal dinaa muye bu baax a baax ci ndaje boobee nag wàllum pétrole ak gaz conseil économique social et environnemental nag niki démb la ubbi nag ñaareelu session ordinaire nag année 2022 jëm nag ci présidentielle nag loolee nag maanaam ci wàllum teewaay lañ ko dal dee amal thème ba nag ñu ngi ko tënk rek ci wàllum exploitation gaz ak seen exploitation pétro-gazière nag ak compétitivité économique Idrissa Seck nag moo ngay wane ne nag fi mu ne nii Sénégal nag ci exploitation boobee nag mun na cee am lu bëree bëri wuuteeg lool ak li nga xamante ni ci moom la nit ñi di wax nag L'As quotidien dikkaat nag ci nouvelle règle nag pour la gouvernance mondiale nag Macky Sall nag fësal na ñeenti dëggam nag yoo xamante ni wax na ko ñi nga xamante ni moo di ay naataangoom nag loolu L'As yéene kaay xëy fësalee l'indépendant yéene kaay dikkaat ci leen te moo di ñaareelu session ordinaire bi nga xamante ni Idrissa Seck nag moo ngay dellu si rek di fàttali enjeu yi nga xamante ni si moom la Petrogaz am nag ci atum 2023 ne dak Sénégal dina si cëru bu baax a baax wute ak li nga xamante ni si moom la ñu bëri di xalaatee exécutif yéene kaay dikkaat nag ci Mountagas yi gannaaw nag ba ñu ko falee nag ci port autonome bu Ndakaaru moom moomee nag xaarul benn yoon nag moo ngay xalaat ak nas ay pexe yoo xamante ni si dina fexe rek bu bos ci port boobee nag maanaam gën koo dooleel gën koo ñoŋal nag mu gën a méngoo ak jamono le mandat yéene kaay dikkaat nag ci exploitation pétro-gazière ak compétitivité économique nag Idrissa Seck ak kuréel gi nga xamante ni moom la jiite nag ñoom ñoo nga ca biir bu baax a baax Idrissa Seck moo ngay dalal xel yi ne Sénégal nag dina si cëru bu baax a baax Sud Quotidien dikkaat nag ci wàllum politique ak candidature jëm ci présidentielle yu 2024 ab élection boo xamante ni si 1000 vices de forme nag da ko dal dee am de APR PDS Pastef les patriotes taxawu Sénégal des prétendants yoo xamante ni si ñoom ñëpp nag ñoo ngi bëgg a yóot fi nga xamante ni moo di présidentielle ci atum 2024 lu ni mel nag moo tax enquête yéene kay xëy samp si ab laaj nee na multiplication maanaam bari waayu candidature nag ngir 2024 nee na ambition la wala fuite nag maanaam daw ca ba nga amee tànk loolu nag la yéene kaay bi xëy fësal nag waaye si biir yéene kaay bi Ibrahima Bahoum di analyste politique nag la mu xamle moo di nag noonu lañ ko dara defee nag mooy tax ñu bëri ci ñoom nag duñu mën a am li nga xamante ni moo di parrain ci jamono jooje lii quotidien dikkaat ci présidentielle yu 2024 yooyu nag ay cadre yu faree nag ca APR ñoom nag dal dinaa décréter nag la fin de Benno maanaam nag fin du Benno moo di rek ànd bi nga xamante ni moom la ñu ànd nag nee ni ci ay parti yu mel ni parti socialiste ak AFP nag bëgg nañ nag mu gaaw jeex nag loolee nag lii quotidien moom la xëy fësal ci xëtam bu njëkk direct news moom la mu fësal xëtam bu njëkk rek mooy ca hôpital Aristide Le Dantec nag yéenekaay bi nee na la ñu sa fekk nag mooy lu doy waar ay faux diplôme yoo xamante ni si daanaka moom la ñu fekk ca hôpital Aristide Le Dantec ñoo xamante ni si dañ doon bu boone ay pajkat la ñu ndekkate yooyu ay nag amul den loo xamante ni si loolee ñuy wax nag dëgg la ci ñoom leneen loo xamante ni yéenekaay bi tribune xëy na ko di ko dëggal moo di direction des domaines bi nga xamante ni gars yi dañ ko toogaan nag ay victimes jëm ci foncier bi nag ñoom nag kañu jël témoin rek moo di Macky Sall position contradictoire entre impôt ak ki nga xamante ni si moo di domaine nag réplique bi nga xamante ni Mame Boye Diao xëy na koo révélé nag tiital nañu bëri waaye itam indi ay tiitaange boo xamante ni moo nekk ci kaam nag bu ñu sukkandikoo ci Babacar Mbaye ngaraaf nag coowal suuf tàmbalee juddu ci réewum Sénégal rawatina foofee ca Guédiawaye ndax anam ba nga xamante ni si moom la ñu caxat-caxatee littoral réew mi quotidien dikkaat ci lu doy waar rek te moo di 150 sénégalais yoo xamante ni si ñoo nga ca Allemagne tey di ëllëg nag boo moytu nag mun na leen a génnee réew moomee yéene kaay bi di ci doon ne réewum Sénégal nag di atum 2021 jàpp 2022 jàpp leen di ñàkk bakkanam rek ci wàllum tukki géeg mbëkk mi toll na ci junniy doomi aadama cay loolu le vrai journal dikkaat naka ci kàddu yi nga xamante ni moom la Macky Sall yëkkati woon naka di ŋàññi anam bi nga xamante ni moom la ñenn ñi nekkee ci réseaux sociaux yi di saaga wante waaye itam di wax ju teggi néewul nag le vrai journal dikkaat na mel ni kuy tontu Macky Sall te naan ko nag véritablement Macky Sall le mal maanaam jafe-jafe bi tamit mu ngi ci biir Benno ndax booy xool nag ñu bëri ñu ngi ci réseaux sociaux yi di la saagaal ku ci mel ni nag commissaire Cheikhna Keita nag Kouramaki Khaliphone Sall Fouta Tampi ak Moussa Sow ñooñu ñëpp nag bokk ci ñi nga xamante ni si ñoo la ñu àndal nekk ci réseaux sociaux yi di saaga moo tax yéenekaay bi ne ko jafe-jafe bi nag maanaam góom bi tamit waa Benno Bokk Yaakaar amee nañu ko loolu la olof di wax ne làq doom dóor doom ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg